rek leen war a fal président Senghor waruñu koy fal ku ne mën na ko jaale sa morom waaw àdduna moom nii la demal maa ngi ñëw la rek àdduna nii la demal maa ngi ñëw la boo ko war a bokk ndax ñoo bokk jumtukaay ñoo bokk li nu bëgg ñoo bokk bëgg-bëgg te bëgg-bëgg bi suñu bëgg-bëgg nattu la kon ku ci am naqar ñun ñoo ko war a bokk ku ci am bànneex ñun ñoo ko war a bokk waaw ñoo leen koy jaale yéen ñëpp di ko jaale ak lu làmb ndax xale boobu dem ñi tey xale bu yaru la ku baax muy Brise de Mer joxe cëran ku joxe cër barke rasulillahi billahi wallahi combat bi pass dama koy seeraan damay jooy ndax li tax may jooy da Brise de Mer ba ma xamoon ak Brise de Mer bi ma xam ne ça fait 2 ah kon nag loo gis rek sant yàlla daal di ko ñaan yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko malaaka yërmande teeru waaw xale bu yaru la woon wax dëgg yàlla wanewul ñi yaapuus wanewul ñàkk jom su làmb ju doxul sax mu dem liggéey ci sécurité bi kon kooku xam nga ni kooku bañkat la kon xam nga ni kooku bañkat la waaw waaw mu nekk xale bu yaru man Guédiawaye laa dëkk moom mu dëkk fii ci Grand Médine man ku ma jox cër yaa ma moom ku ma yëg yaa ma moom te yëg boobu daf maa yëg ba pare respecté ma joxoon ma cër fu ma gis Grand Lirou ndeysaan waxtaan ak man maa ngi koy mujjee gis ndeysaan am na lu xewoon foire ba ma di ko gis ndeysaan muy liggéey sécurité ñu taxaw di waxtaan lu yàgg ñuy waxtaan lu yàgg ndeysaan mu ne ma grand gis nga ko de man de maa ngi fii du dóor waar ndeysaan ma ne ko nii la da ngay bañ a ñaan bañ a fëgg bureau kenn moo waral ngay def lii ndax su la neexoon nga ne mbër nga yem ci làmb ji rek du dëgg yem ci làmb ji rek waaye wax dëgg yàlla daal xale bu amoon jom la am fulla ba pare nangoo liggéey ba pare gëm boppam waaw su làmb ji doxul ma nga ca sécurité ba di liggéey ah yàlla na ko yaara xaare àjjana di leen ko jaale yéen ñëpp tamit mbër ñu fekk yëpp vraiment ñoo leen koy jaale ndax ñun suñu wareef rek lan defaa suñu teewee tey man ak Alioune Seye teewal nañ waa Guédiawaye gépp fii ñëpp fi waroon teew ndax xale bi liggéey na ko ci réew mi liggéey na ko ci àdduna liggéey na ko ci sport xale bu am jom am fulla am fayda bari na Brise de Mer bari na combat yi ma mën a nettali ci moom bari na Brise de Mer nee naa la làmba waxul dëgg rek waaye heure bii fi nga dégg champion yi mag yi waru nga faa dégg ndax xale bu am jom la te mus ta summeeku nga ne a cam tubaarikàlla macha allah mus ta summeeku nga ne ko a cam boole caa jom ja ful la ja fayda soo ko seetaanee combat mag Boy Niang xam ni nga xool ko xam ne ndaanaan la daa bëre ba jeex ba yàlla dogal li muy dogal at yeneen combat yi fi jaar yu bëree bëri moo tax nee naa la ba ma seetaanee combat bu mujj bii dama ko seetaan damaa jooy ma xam ne Brise de Mer ma xamoon at Brise de Mer mi ça fait 2 kon nag nañ ko ñaanal yàlla na ko yaara xaare àjjana yàlla na ko yaara xaajana yàlla na ko malaaka yërmande teeru yàlla na ko malaaka yërmande teeru ah waaw Touba la ma fekk wax dëgg yàlla maa ngi koo gisee ci non dan ma ko wax am ki ma ko wax dana ci istati kii la ko gisee Malick Thiandoum ci istati Malick Thiandoum la ko gisee ndeysaan ma xam ne ñun ñëpp famille lan ñun ñëpp benn lan nañu yéenante jàmm tey wax lu baax di def lu baax àdduna amul solo fii léppay jeex kii xale bu ndaw la ki dem xale day dem mag day dem fii amul ay mag doo ngay dem de déedéet xale day dem mag day dem kon nag nañu yéenante lu baax di waxante lu baax di defante lu baax di sàngante malaaka sutura nañu suturalante te bàyyi wax yu ñaaw bàyyi yàqante bi man maa mën a gis si kii lu bon ma xam ne lii su ma ko génnee réew mi tas ma suturaal ko nëbbu ko làq ko xam ne àdduna amul solo ñun ñoo bokk liggéey bi ah nanu yërëmante xoole kii dem tey nekkoon xale bu yaru nekk bañkat ah nan suturaal nante tey waxante lu baax te bàyyi yàqante bi àdduna amul solo fii léppay jeex
yàlla na nu yàlla suturaal yàlla na nu yàlla xale bii dem tey yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko yàlla xaare àjjana yàlla na ko malaaka yërmande teeru yàlla na ko malaaka yërmande teeru fan la doon màggal Touba bi mu doon dem lii am yàlla na ko Xaadim Rasuulu teeru yàlla na ko maam Cheikh Rahma Fall teeru ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana daal xale bu yaru dem na xale bu baax dem na vraiment ñoo ngi leen koy jaale yéen ñëpp waa Grand Médine gépp ñoo leen ko jaar champion yi fi nekk at fan samik supa ñi ko bëggoon ñëpp at soxnaan tam ñoo ngi koy jaale at ay famem yëpp jërë ngeen jëf. mais El Hadj Lirou dañoo gis lu xewaan Guédiawaye daan dem mais léegi da ko décentralisé lépp lu xew ci làmb rek da nga ko ciy gis. déggul ma wax ñun famille lanu ñoo bokk ndey ak baay ñun ñëpp ndax ñoo bokk bëgg-bëgg yow tey su woon ak làmb doo fayeeku su doon ak làmb doo fayeeku kon nag soo amee naqar dañ ko war a bokk soo amee bànneex dañ ko war a bokk loolu mooy àdduna ndax ñoo bokk bëgg-bëgg man su dul woon làmb kenn du ma xam su doon ak làmb kenn du ma xam su ma xamee làmb la affaire bi man Guédiawaye laa dëkk àdduna bépp xam nañ Guédiawaye laa dëkk ma am lu ma fay tekki comprendre nga waaye ñun ñëpp famille lanu ku ciy bi dajeeg sama rakk nag ah deen jaay suñu bis lépp ci kaf ak ree ak fair play su jeexee jeex na ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey baay dañuy liggéey ndax su dul mbër mi Alioune Seye ngi nii tey su dul adversaire am du am xaalis adversaire am su dul Alioune Seye du am xaalis tey ku ciy bëre ak Alioune Seye lu ne dinaa la ko wax waaye su jeexee jeex na ndax lan la dañuy jaay suñu bis rek ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay moo tax adduna amul solo nan ko rafetal famille lamb benn famille la muy mbër ma ménageur ba reporter ba arbitre ba ñëpp benn famille la ku ci am lu la métti daf laa war a métti sa morom ku ci am bànneex da ngeen ko war a bokk ku ci am naqar da ngeen ko war a bokk kon nag nañ ko rafetal te waxante jàmm ñun ñëpp benn lan daal te yéenante jàmm jë wasalaam. ko borom daal salaam ak daal yàgg lool te ci barke Seydina Muhammad ñaan jullit yàlla yi nga xamante ni jóge nañ màggal bi lépp lu fa waaye ñaan rek suñu borom defal ko tawfiix defal ko tey si di ñaanal Brise de Mer mi ngi ñaanal tey suñu borom defal ko ci yoon bi yàlla xaaral ko àjjana yi kawe ci barke Seydina Muhammad. Dias tey yaa ngi ñëw Grand Médine sa frère yaakaar naa ne moo dese bi màggal gi jub si ngeen bokk làmb ji muy Brise de Mer nan nga yëge info bi aussi tamit te yaakaar naa ne Guédiawaye bi fii ci mbër yu mag yi aussi tamit pour l'instant yow leen fi gisoo. waaw bi ñu ko yëgee nouvelle bi naqare woon na wax dëgg yàlla boobu mu ñu fekk Touba waaw ma jékki-jékki rek xam nga léegi moom lu xew rek umpewul kenn ndax ay set yi ak xam nga internet bi ma toog ba jékki-jékki rek ku ne ma waaye daa am seen benn mbokk bu kii ma ne wax kan la mu ne ma Brise de Mer après benn suma benn boy bu nekk grand rek moo ma ne ko man waxee internet yooyu daal moom sa waay mooy loolu mu ne ma xaar ma woote ko ci la woote ñu ko bindee mu nekk ñu loolu bi naqari wax dëgg yàlla ñu koy ñaan suñu borom yi nga xam ne moo am yërmande ak jéggal daal defal ko yërmande ak jéggal ci barke Seydina lan nga ma mën a wax ci moom par rapport ak làmb ji ngeen bokk. waaw li ma mën a wax ci moom dina bëri du bëri ndax fréquenté wuñu lu bëri waaw dama koy xam comme ni ko gars yi xamee ci làmb ji xam bi ma ko xam nag mooy mu nekk jàmbaar nekk got nekk baay nekk bañkat loolu laa xam ci moom te loolu moom ku ne mën na koo seede képp kuy dund ci làmb rek mën nga seede ne kii jàmbaar la kii bañkat la ndax boo xoolee ci ay combat ni mu déroulé nga xam ne kii jàmbaar la gaynde la garmi la ba tax na xam nga ñu koy ñaanal daal ñu koy ñaanal suñu borom mi xam ne am na yërmande jéggal yàlla yërëm ko jéggal ko ok li mu wax yéen bëri ban jàngat ngeen ci def le fait que bi muy bëree dernier combat mois de mai dafa ne man parewuma dañ maa forcé pour ma bëri dama feebar ay mois ngi nii mënuma dox combat bi dañ ko njëkk a jàpp ma dugal médical ñu jàppaat ko ma dugalaat médical ñu refusé ko ma bëree daanu tey ana loolu tamit lan ngeen ci wax yéen ñi nga xam ne ay nit ngeen am na sax si la waaw liñ ci jàngat biñ ci am moom mooy xam nga nit ku nekk yaa xam sa bopp moom li taxoon ñu dugal médical c'est parce que mooy li may wax rek kooku am ak njàmbaar waxoo ko da ngay xam ne kii njàmbaar ak garmi moo ne ci moom mais su demee bu fekk ne dafa bëri ak blessure rek c'est parce que poussé nañ ko ci loo xamante ni moom xamu ko te boo nekkee gaynde wala nga nekk góor bu woo seeta sa morom doomu aadama mu lay yee ci ay kàddu xëy na looloo tax poussé ko mu bëre mais ku xamoon Brise de Mer bi mu xam combat bu mujj bi nga xam ne kii nii xam nga aptul pour bëre mais xëy na loolu la ko yàlla bëggee bëri na ko tàggoo naa promoteur bi nit ñi ginnaawam xam nga mooy loolu kon xam nga képp koo xam ne daal am na blessure ba dëgg yàlla dugal sa médical mais comme jamono jii nii moom sa waay la yàlla xam doy na ku am blessure daal sa waay na nga dugal médical waaw ba xam lan la waa CNG di wax su fekkee nañ la forcé pour nga bëre pour xam nga seetal sa bopp rek quoi
par rapport ak disponibilité parce que yaakaar naa ne tey bari nañu ko yëgoon ci veille màggal gi mais gisuñu leen am na ñoo xamante ne seen yitte moo leen ko may mais am na ñoo xamante ne sax lijjantuñu sarax si kañ la par rapport ak disponibilité bi ba tax tey nga débarqué ñëw fii. waaw ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi gi loolu dañ ko war di jëmmal waruñu koo nekk mu yem ci làmmiñ wala mu nekk ci cati xew bi tey nit ki bu ngeen nekkee di ànd ci muy neex bu naqari tamit da ngeen di ànd man loolu laa gis man noonu lay àndee doomu aadama waaw mooy li may wax rek xam-xam bi sorewul noonu mais ñoo bokk ak lu làmb te bi ñu waxee ak lu làmb chaque jour nii ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ñoo bokk loo xam ne ñu ko séddoo kon saa su ne dafa rafet nit bu nekkee ci bànneex nga ànd ak moom bu ànd nekkee ci naqar nga ànd ak moom tey li ko dal nii mënoon na dal keneen ak keneen mënoon na ma dal ndax tey bi ma dalee sama kaw sama waajur bu góor tey monde làmb yëpp a ñëw tey képp ku doon mbër rek xam nga da nga waroon teew fii mais xam nga nit ñi ak seen i yitte ak seen i empêchement doo xam exact lu leen téye mais farata gënul farata mais waroon nañoo teew mais nag ku nekk da nga koy jàppale ne ci xelam toll rek ak yitte yi jamono ji kese la ok sa belle location ban message ngay lancé par rapport ak ahlu làmb fan yi yàqante gi bëri na jiñante bi bëri na coow li bëri na mu mel ni làmb